dal leen ak jàmm élection locale yu 23 janvier naka daanaka résultat yi dal dinay wadd waaye naka l'info yéeni kaay lim ñu xëy jàngal mooy Macky Sall dal dinay weddi bépp défaite boo xamante ni Benno Bokk Yaakaar am na ko Macky Sall ne ñiy yuuxu ne Benno Bokk Yaakaar daay ñàkk bu yeboo naka ñu lemaat seenu kaakate toog te xam ne naka amul leen doo xamante ni Benno Bokk Yaakaar ñàkk na ko ci élection yooyee man maa gisut wala man maa déggul ndax moom président de la république si biir yéeni kaay bi nee na daal ci électorat boobee 80% yëpp ñoom Benno Bokk Yaakaar ñoo ko dal dee gagné jàpp 36 ba 37 département yoo xamante ni ñoo ngi seenu loxo loolu le président de la république xam le ci biir yéeni la mu xam li waat leneen ci biir yéenekaay bi moo ne la mu ñàkk rek te nga xamante ni mosut koo gagné moo di ca diwaanu Ndakaaru ca diwaanu Ziguinchor Abdoulaye Baldé moo fa nekkoon foofee naka ca diwaanu Thiès itam ka nga xamante ni moo di Idrissa Seck moo fa nekkoon waaye nag mosut a gagné Mbàkke bi nga xamante ni waa PDS ñoo ko jiite gox yooyu naka Macky Sall xam ne naka mosut koo gagné kon naka bu ko ñàkkee léegi du doon naka loolee moo mun a tax rek ñu ne Benno Bokk Yaakaar ñàkk na waaye daa fekk ne la des ci yeneen département bi ñoom ñoo ko dal dee buub yóbbu Libération yéenekaay ne Dakar un massacre ndax Barthélémy Dias moo fa jàpp Abdoulaye Diouf Sarr dóor ko dóor yu métti ba nappi naka dal di gagné yëf ya ndax lu tolloo ko différence su 92 613 voix ay loolu bari na Abdoulaye Diouf Sarr xanaa danga doon nelaw le témoin yéene kay xëy di témoigné ci nataalu Abdoulaye Diouf Sarr ne fàng ci ëttam bu njëkk naka l'opposition naka moo dal dee gagné lu tolloo ko fukki commune ak juróom ci 19 yi nekk ci Ndakaaru ràkkale mémorable pour Abdoulaye Diouf Sarr ca Dakar googee naka lañ ko dóor yu métti Barthélémy Dias moo fa jaar ak coalition Yewwi Askan Wi waaye lii quotidien nee na ci élection 2022 naka ca diwaanu Dakar yu Yewwi naka la mu def moo gën a néew foofu ci atum 2014 l'opposition defoon ci diwaanu Dakar Direct News xëy naka jox juróomi leçon yoo xamante ni Macky Sall war na koo jàng daar ngir rek mu bañatee laj yenn laj yi benn ba mooy mauvaise gestion ak gouvernance répressive bi nga xamante ni si sénégalais teg nañ seenu bët demande sociale war na ko mun a taxaw téeme naka di ko saafaral askan wi waaye itam fexe bu taxawal fi ay infrastructures yu mag a mag APR naka dugg ci ab rébellion bu mag seeni alliés yi nga xamante ni si jamono ji indiwuñu benn apport ci mbir mi maanaam ñu lëkkoo ak ñoom transhumants yi amul leen loo xamante ni indi nañ ko coalition Benno Bokk Yaakaar waaye itam yéenekaay bi nee na kenn warta sacrifier say généraux laataa ngay dem ci guerre Vox Populi Macky Sall naka sort du silence naka génn ci partirel ga mu nekkoon évalué ci lii waaye nag la mu xamle moo dina élection yi Macky Sall Benno Bokk Yaakaar ñàkkul ci de ndax lu tolloo 80% ci commune yi ak département yi daal dina koy gagné ci biir yéenekaay moom Macky Sall daal dinaay dëggalaat ay kàddoom jëm rek ci wàllum góor jigéen nee na tànk mu ngi fi nekk amul leen loo xamante ni sax jar na ci ñu siy xalaat waaye naka boobule loi moom kenn du ko fi daganal benn yoon Babacar Justin Ndiaye naka di taxar ñi élection bi nga xamante ni moom la ñu jógee la mu xamle ci biir yéenekaay bi di critique nee na Macky Sall moom dafa war a takkaat bu baax a baax ñi nekk ci rang bu parti boobee su ko defee naka lépp lu ñu war a yittewoo rek ci xeex bi daanu ko mun a may kàddoom ci critique yéenekaay Qatar yéenekaay dëj ci élection yooyu ba léegi ndax Barthélémy Dias naka moom la waa Ndakaaru bëgg de Doudou Ka naka daal dee lompoñal Pape Diop ci biir yéenekaay bi naka nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr ñaareelu place bu la toogu soo xam waat yi naka mooy ci ñetteel Mame Mbaye Niang moom amul leen loo xamante ni def na ko Bamba Fall daal dee duma Cheikh Ba foofee naka ca diwaanu Médina ca Kolda Mame Boye Diao nag daal dinaay suul Bibi Baldé ca Nioro Mahmoud Ba moom pulvérisé na ay adversaires am dóor nañu ba ñu tëdd suuf Macky cherche là où le bas blesse maanaam fi nga xamante ni foofee métti ndax ci jamono ji ji nag gis na ne naka war nañoo xoolaat baax a baax seenu taxawaay ca pale ba foofee la ko kilifa diine daal dee fekk ngir waxtaane lépp lu jëm ci wàllum góor jigéen Macky Sall naka daal dinay wone boppam xamle naka tànk mu ngi fi amul leen loo xamante ni ci wàllum góor jigéen daanu ko fi daganal nay leer rek addu ci wàllum élection locale naka nee na jàpp leen 80% ci collectivité locale yi ñoom gagné nañ ko amul leen loo xamante ni si perte nañ ko fa ñu perte nag ñoom mosuñ koo gagné te mooy yenn ci diwaan yi nga xamante ni fu ci mel ni Ziguinchor Touba Mbacké ak fa nga xamante ni si moo di ci diwaanu Dakar Sud Quotidien ci résultat négandiku yu njël di am naka Yewwi Askan Wi moom daal dinay suul APR ci 19 communes yi faree ci diwaanu Dakar 15 yëpp waa Yewwi Askan Wi ñoo ko dal dee gagné loolu moom mujjee naa métti di L'As Quotidien dikkaati Macky Sall ak wàllum ngóor jigéen gi naka nit ki démb nag mu doon dajeek ak kilifa diine yi lam leen xam le naka moo di wàllum dépénalisation naka jëm ci homosexualité loolu moom nekkul coow ndax loolu moom fekk maa ngi fi kenn du nangu góor jigéen ñu koy daganal ci biir réew mi enquête yéeni kay xëy enquête bu baax a baax ci ñi nga xamante ni ay maire yu bees lañ gestion naka ci wàllu maire yi ndax ñoom ay bees lañ ci naka lañ koy defee à l'épreuve de la rupture na ko bindee ndax maire yooyu naka yu bees tàq lañu ci mbir mi naka la ñu fas yéene yëkkati ay défi moyens financiers et des capacités de gestion Ibou Sané di sociolopolitique nee na nag bu yeboonu xam ko waaye état bi naka du leen bàyyi dara danañ leen jege topp leen tànk ak tànk mbagg ak mbagg Moussa Diaw di politologue nee na naka bu pouvoir bi bëggee réussir élection yi ñu jëm nag faaw rek mu déggoo ak maire yu bees yooyee loolu de mooy saafara si tàggat yaram yéene kaay bi di record naka xëy fësal leneen naka ci wàllum hébergement foofee naka ci diwaanu Cameroun yéene kaay bi ne naka kaa fa mu loger Lions Sénégal ab hôtel de passe la ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg